Assalamu alaikum. Maay tuddu Ahmed. Ñu gën ma xam ci Ahmed Gowis, Ahmed Dance. Waaw dëkk ñaar tali Grand Dakar. Waaw nek artiste de nekkal di fétal Babou Mall xam nga. Waaw. Man li may def bari na bon maay bon fétc lay def. Fetch lay def dina fetch dina teug bongo xam nga lepp bon ci art la ko xamé la ko mu nek mais fetch moy sama ki quoi waaw moy sama liguey yalla moko def ci man jangou moko nak avant tout man football la dem diko def la dem def ak sama gars yag na ci lolou mais nak xam mënon nako nak mais xam waye téwul yalla mom bu la nay fi la yag na ko mënon na fecc mais téwul ki mo ko won quoi mais bama commencé and ak papa ndiaye ciou mu yob mu ben yone gambie nama kan dem ni mal ko non jurbo sax may fekkon sax may amone regroupement sax wala dem jé cadencia la nay kon ndax xam jour ñu and rek ma dem kumbay bi neex ma dem ki bi neex daan affaire artiste dafa don affaire noble la quoi bama demé dem dafa neexon bobu gambi la ma dem xam nga participer wu ci ki bi ci événement bi affaire bu naay xam nga ma ñew nak aj dal yeek yep top ko waaw wa fecce na Assane Ndiaye abaat ba mal fecce na clip bi beuri ma dem and ak papa ndiaye xam nga ak Assane Ndiaye ñu beur nak bon ci Assane Ndiaye ñu xamé ay clipam affaire yi ko bay ndax ki may andal bon xam nga nit ki mom jël sa image de chaque instant nak jël ko nak dikay publicité ni do ci am dara war afta japp ki may andal nak bon amna lo xamé tam tay ni won namako muy manam na artiste da ngay bëgg sa bop da ngay diñ xam nga neku chaque jour fu lo wo la nga na fa jomet ñew wala afta japp bay man ku ñuma xam ñu bari nak clip bi nañ ma xamé won mais légui pour nga gis ma sa clip da ngay wax man la non baana affaire yoy parce que xam nga dafa am leen lo xamé tam xam nga la bëgg quoi man boma gisé ya nga gis kaw seen Babou Mall xam nga ay concert and mom dum jé kuma gis nak mo tulle le clip xana mu don ko xamé sama akan sama xar deugantal lay don xam nga ta mo don sama sawga rek kuma tourner te clip lolou bu amé rek xëñna ci ko goor ki la mais man dama gisul man gisuma ay goor jigen ci fecc kat bi wala afta mais lolou buñ démé ba dila kay wax rek xëñna ci soline bi la wala ci jëfine bi la wala ci affaire jappé man bok man mi fatul ko ma fenn fo xamé musna fa dugg fekk ci wala ci sabar ni génn ñi naan ma goor jigen wala abtu jappé xam nga goor da ngay jëfi goor xam nga man xam nga fecc goor amna mais tay na bo duggé di fecc bëre jël fecc jigen def ko ndeyelo ko jël ko rek tak ko sa xol boba da lay mun lan la waxal lu né mais boudé da nga jog ñoon dafé fu goor fecc li ngay fecc danal goor gi beureut goor dafa wara fecc beureut fecc lu neex genn xam nga man nak man musuma fatale fu ma wax goor gi wara fa mais ñoo ñi ni kay wax nak xam nga man gisuma ci ñoom goor gi genn mais xëñna ñi sétane ñoom kenn fayu len ñoom ñoy sétane ñoom ñoo buñu démé wax la lool rek xëñna dafa am lu ñu gis yo lo xamé bon neexu len yaan comme lan mo sé ñoom tam ñoom ñi wax loolu ñu togaat xolaat seen bopp nan manam xol ci ban fann moy tax ñi leen nan goor jigen wala lan niki fo nga teyu xol sa bopp na man li tax ñu may wax goor jigen wala afta jaafu baap lan lay lu la manke yo bo waxtane sa bopp yo di nga xam ne li ak li la boba nak di nga bo demate benen ki benen programme boba di nga ding ci bay xel ci lu la doon wax boba di nga defi fu man defi goor lu ma jisé sama bopp xam nga ñan moy jisé ñi may sétan ñi moy xam deug parce que xam nga ñi ma xam deug man bu may solo danaka xëjna ak lima nekkon jour wala atta japp genre solo yoy lay solo ma ay bon damay neex ma solo ay coupé xam nga solo man dal duma solo xam fu mu romb wala def couleur bo xamé tay fé ngay tollu nit di ab vert nan xaar mo da ngay meur xam nga da ay couleur yo xam nit ki manam nit ki amna lo xamé ya kay tek sa bopp amna yeen couleur yo xamne bu xol nan couleur bi mo genn wala mom lay defal atta simple dafa bax ci nit xam nga mën nga nek ci li ngay liggey ci ba am liñ ci am bat
ba sant ci yalla kenn dula ci waxal lenn lo xam moy lolu waana bo ñew jël couleur bo xamé li daf lay lenn ku jigen ki dem mom la solo ci xewam mu don lu rafet ci mom nga xey nane dang kay créer sol ko yow tamit ben instant lo ci deg tam mu yow la man wax deg yalla xawma nak couleur mom man dama bëgg lu simple man wax deg yalla man duma sol ay comme ni gaay di solo man ni gaay di solo man bok xawma nak man duma solo xam yeen xamul len deug la mais man tay tay ni man boone and nak papa ndia ciou rek xama am ni œuvre yu beur yo xam xol ma mom dang ko and def papa ndia bamu ande nak ñom papa ñun ci amet ciou ba bayant ak ñom benen groupe bu mu defar deuxième groupe bu mu defar man la ci won amélie ño ndé aram ñom paptal ñom jil ñom ñep ku sene xama jamono yu mom koy sétane rek deug man bo mo ne man dal lool man da ñun dal moy lool bo dege way mo non na essay non man way ma bo dege ay manam ay keur faysa yi joxu ni muy joxu kon ki bo mar la bi mu teeri son bu mu jey doon ni ak ba mar son bo mu doon bo ñu ngi defé cameroun nen tok ni rek waxtan mu ne suba ngeen awuma affaire ñu aw non ci affaire xama a part ça bon amna yo xamé ram yalla baye ba gis rek amna ay ki ñu wara def parce que wax yak la quoi xama man bo mo toge fi dem ni rek ñi ñu am leg amed baye ni duma def lolé amed baye ni ma ci fetti mi ba légui ci la né waaw ma ngi jang nak ma ngi ci mom mu may jangal nak kon nit ki bu lay jangal ben affaire xama do teb rek xama may gërëm ñëpp ñuma jappalé xama di may jappalé surtout sama kinouteri sama papa babu ma sama papa la sax lay wax sama patron sama lepp parce que xama lu mu xamal na mu lu bari xama tay buñu démé bay jang bay wëy sax la wax légui nekkatu ñu sax ci cadre ki sax buñu démé buñuy duggal buñuy impliquer ñuy wëy xama ba ci son bi ni cassette bi ki yëmb bes bi ni ñu wëy ci ben affaire ni def ci ben affaire ak bongo yi xama lolu mom la ma ngi ki gërëm bu baax xama ndax man moma xamal lu bari ndax man tay ni bon supposant bu may tourner clip sax clip bo xamé soluma ci yéru olof duma san duma firé quoi man dama bëgg lépp lu may def rek na africaine man manam nañ déllu ci sunu mam yi wal xama man jom na sa sol ay ji nak wala lo xamé fu tubab dég sax digay féccé ci ay affaire depuis bama génn ak mom clipu ngalo bi ba légui mu am ñu and fu né la xamé man tayri bu ni jé sax ci kaw sénam duma tak sén duma tak montu duma tak jaaro lo xamné lepp yepp tubab mom duma ko tak kon ko am ko xam amna lu beuri lo xam xamna tayri mo takon ci kaw ben sén di simi samay jaaro di ki tek ni len wa ki nu def demé ni fekk na won xama xamuñu fo lu may def ni parce que lu may def mom sa ay sénay mon bo mo gisé sa kaw sén ba mal bo mo xolé da ngay xamné ki africain la ki mu ñu jégi té dëkk ba waaw